jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen jaajëfal bu baax ci ànd bi ngeen xamante ni biir yéen a ngi koy ànd ak ñun seen site bi di Walxalam TV di jaajëfal mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp di ñu seetaan ñëpp bàyyiwuñu kenn mu mel ni ñu ngi waajal màggalu Ngaabu gi nga xam ne at mu jot ñu ngi koy amal ñu ngi jàkkaarloog sunu xarit sunu sëriñ di sunu lépp noonu laa ko mën a waxee macha allah sëñ Cheikhouna Lo bu ñu nuyu xalifa bi sëñ Fallou Lo di xalifa sëñ Cheikh Lo Ngaabu buñ ko nuyoo rek nuyu njaboot gi yëpp rek bàyyiwuñ kenn mu mel ne na xam naa ay kàddu yu néew lay doon ci bis bi nga xam ne ñu ngi koy waajal muy samedi bi di ñëw incha allah yal na ci yàlla yóbbu jàmm ñu war koo laaj rek ci wàccaay bi nan lañ koy waajale ak taxawaay bi bu ko defee rek incha allah buñ demee ba bis ba lépp loo xamante ni bi rek am na ci bëccëg bi ba ci guddi gi nañ ko ànd ak yéen rek jëlal leen ko kon sëñ Cheikhouna ñu ngi lay ziar bu baax di la ñaanal suñu borom defal la tawfeex ak tey si bu jaay Seexul Xadim ñi ngi waajal màggal gi naka ngeen koy waajale incha allah sëñ Cheikhouna. asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. nahmadullah wa nastaghfiruh wa nasta'inu wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihi llahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nusalli wa nusallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin al-makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Cheikhna Ahmad al Xadim di la sant yow sëriñ Alxaaji Ñang ci seen taxawaay ak site bii di Walxalam TV ak technicien yi ngeen ko bokkal yépp ko dala ci kilifa ga nu nekk nag tey jii fi Ngaabu di waajal bisu màggaluk Ngaabu di màggal goo xam ne sëriñ Fallu moo ko joxoon ndigal la sëriñ Cheikh Lo Ngaabu muy ñaar fukki fani kori ci ñibbisik sëriñ Tuuba ci géej gi ren ji nag muy doon bisub gaawu di 19 avril incha allah ñaan suñu boroom yóbbuñu fa di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa yàgg fi lool ak ku wér waaye ñaanalit sëriñ Moustapha Lo di sunu wayjur di xalifa sëriñ Ibrahima Lo waaye ñaanalit sëriñ Alaaji Fàllu Lo mi xalifa sëriñ Cheikh Lo Ngaabu ak njaboot gi yépp waajal gi nag du lenn lu dul rek di ko dundal muy bis boobu ngir ndigal loo xam ne ni sëriñ bi amoon na ko ci te daan ko def ba niñ fi jógee bàyyi fi taawam ba sëriñ Cheikh Mbacke Lo mu wuutu ko fi doon ko doxal ba ni mu ñibbee àjjana ren ji ca fukki fan ak juróom di nisfu Sha'ban ñu ñaan suñu borom yokk ko njéggal ak yërmande waaye aar njaboot gi sàmm leen ba ñu mën a mottali yéene ya ak sax fi di ko ñaanal te ka mag ci njaboot gi muy sëriñ Xalil Lo moom ak ay rakkam yépp ñu di ci woo ñëpp nag ni ki nga xam ne ni la ko sëriñ Cheikh Lo daan waxe ngir la ko sëriñ Fàllu waxoon ci bis bii kat bis la bopp gileemuk tukkal la bu doon jamono yi mën nañoo wax ne gros porteur la loo ko sëf rek man attan na ko ba moom sax bu daan woote daan na ca wax ne woowuma ku man ku mën a di te bëgg man laa woo woowuma ku am ku amul te bëgg am laa woo di ko lim ba mu bari lool ci lépp loo xam ne rek nit bëgg na ko te mënu koo jox boppam di ko yaakaar ci sunu borom ci bis bii bu ci ñëwee ànd ak pas-pas ak ndigal loole teg ko ca loola dana ko mën a am lépp lu muy ragalit moo xam lu mën di doon waaye bu ko yéenee ci bis bi loolee sunu borom dina ko ko mën a fegal fanqal ko musal ko ca mu daan wax ne kon bu ñu dikkee ci bis bi wala bépp bis boo xam ne nit daf cay yaakaar barke ngir di ca ñoddi ak di ca jañ li muy bëgg na koy tudd waaye la mu bëggut
nga xam ne moom lay ragal na ca xelam rek di dem mu bañ di ko tudd di woo mboolem daayiratu salaam te soxna Muslimatu Mbàkke jiite ko àndoon ko ak kilifaam yu baax yi fi nekkoon muy sëriñ Abdul Karim ñooñu di bokki sëriñ bi waaye ànd ko it ak jëwriñ te mooy waa Kawlax sëriñ Ndam Sall te jamono yi ka nekk ca bopp ba di kilifa ga mooy sëriñ Xaadim Sall ànd ko ak waa kër Abdul Karim ñooñu di bokki sëriñ bi waaye ànd ko it ak jëwriñ te mooy waa Kawlax sëriñ Ndam Sall te jamono yi ka nekk ca bopp ba di kilifa ga mooy sëriñ Xaadim Sall ànd ko ak waa kër Baye Ndam sëriñ Pap Sall ñoom ak mboolem ñañu fa nekkal kon nag woote bi mooy lii waajtaay it dëkk bi ñëpp dañuy daan génn seeni néeg bàyyee ko ak gan ñi defar ko ba mu jekk bu ñu dikkee it ñu berndeel leen dalal leen ubbi seeni xarkanam ak seeni dënn ak seeni xol ñu màggal ba màggal gi mat sëriñ bi yewi ñaan ñu dellu ci ni muy doxee it nag ci le 19 bii di ñëw muy samedi incha allah bu ñu xëyee la ñuy ubbee mooy njàngum alquranul karim te ka koy jiite mooy sunu wayjur Baye Serigne Mbacke Lo di moom Cheikh Ibrahima Lo bu ñu ca jógee xasida yi kuréel yi ba timis julli gee ba noppi def waxtaanu diine ci biir tànt bi ngir li nu seq ak delluwante ci sunu borom ak ndigal li nu fi bàyyi ak li taxoon a jóg bis bi su noppee sëriñ Fallou Ndiaye mooy fanaane guddi gi bu ñu demee ba nodd fajar wala julli ko ba noppi sëriñ bi dana génn ci mbaar mi waxtaan ak bokki jullit yi waxtaan ak bokki taalibe yi ñaan mbooloo mi mën a yeewiku ba yeneen jëmmi jamono incha allah. xam naa laaj bi lay laaj rek jàpp nga bis bi ñaata yoon ngeen ko taxawal. biñ ko taxawalee ak léegi war naa toll ci juróom benn fukki at ak ñeent jàpp juróom ndax Serigne Ibra moo daan màggal ba ni mu fi jógee 1960 janvier ba mu fa jógee nag ci at ma ca topp wala ñaareelu at ba ci la Serigne Fallou jox Serigne Cheikh Lo ndigalul màggal gi di ko defee fii muy ñaar fukki fan ci weeru korite. li ci def mooy xam naa rek kàddu yi du gudd waaye lii ay tënk la woon rek ci bis bi nga xam ne yéen a ngi koy waajal muy wàccaay wi di ñaan nag suñu borom yóbbu ñu ci ak jàmm ci barkeb sëriñ bi incha allah seen site bi di Walxalami TV di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan ñëpp di nuyu bu baax suñu alsaan bi nga xam ne mooy sama wëllëre moom it ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax xam naa incha allah rek suñ seexu naa sa kàddu yi mujj. jërëjëf di fàttaliwaat rek bis bi muy samedi ñaar fukki fan ci weeru koor yi di 19 avril 2025 bi di ñaan ñi ñëw ñu ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm waaye ñi nga xam ne ñooy indi ñiy màggal si ñu di leen dénk rek nañuy tënku ci ndigal yi ñu leen di jox tey moytu tere yi leen ñu nekk ci yoon bi di tere waaye di ñaan it ñu nekk ci kaw yoon wi te di leen jàppale nañu gën a yombal li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi kenn bañ cee romb lu ñu ne lii kat kenn waru koo romb ci aw xel waaye jël kotub Cheikh Mamadou Fadil ba ne nikk na jàkk di xool fu sori téye bu dëgër bu ne yàng nga ne yoll bu ne tekk bu ne tacc nga ne tekk di ñaan suñu borom la Sëriñ Tuuba ñaanoon ci wala xad karam na ijaal rujuan ila xawmi saadatana wal tag fi naa yow ma jamal xalqi nirana na nga def sama ñibbi gi ca sama waa kër
mu doon sunu texe te bu ëllëgee ca bis ba ñuy ragal lépp rawatina sawara nga fegal nu ko foofee ñu am ko muy am ci saada muy texek àddina ak texek àllaaxira ak sax ci Sëriñ Tuuba di ñaanat ñëpp rek ñëw ci jàmm dellu ci jàmm di ci woowaat bokk yëpp di ñaanal bokk yëpp ku ci xam ne nii fekk na la nga mën a ñëw dikk nu bokk ko koo ci xam ne nii it am nga yéene ji te suñu borom def na ngantul mën a ñëwit foo mën a nekk suñu borom fekk la foofa ca la la gàllankoor teggil la ko la ngay ñaan mu jox la ko ba bu yeneeni jamono ñu mën a bokk ànd defandoo ko ñi nga xam ne it dëgg ni si daaw noo àndoon di ko defandoo te ren jii fekku leen fi suñu borom gën leen a tëbb ci yërmande ak njéggal ak xéewale bis bi ba ñu yëg ne lii kat bis bii moo tax salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. jërëjëf sëriñ Cheikhouna Lo macha allah ci kàddu yi am na solo di ñaan nag suñu borom dafa la tawfeex ak tey seen jaay seen xadim incha allah yéen nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ni ñu ko àndeek yow noonu lañ koy àndewaat ak incha allah te bis ba fas yéene ko fanaan yéen seen site bi di Walfadjri TV di nuyu ba mboolem ñi nga xam ne ñu seetaan ñëpp rek jërë ngeen jëf.